dinañ ci dikkaat pour gën cee yaatal Mouhamadou Diallo alors vidéo yi ak audio yi nga xamante ni ñoom lañ dolli ci document 471 pages yi lan la vidéo yi war a doon Mouhamed lan moo si sa jàngat ak sa taxaw seetlu ci boobu la situation. jërëjëf yaa Moussa Camara laaj bu am solo moom nga laaj parce que depuis mardi ba tey jii am na ñuy spéculer ci vidéo yi. parce que maître Moussa Sarr moom moo njëkk a génn wax ci 471 pages yooyu nga xam ne moom le dossier bi contenir ak ay vidéo ak ay audio 471 pages sax dinañ ci ñëw aussi parce que quand on parle de dossier volumineux ça veut pas forcément dire un dossier lourd loolu dinaa ci indiwaat ay leeral mais pour ñëwaat ci vidéo yi d'emblée leeral bi ci am mooy ñu war koo leeral mooy il ne s'agit pas de vidéo intime parce que bëri woon na ñu doon naan vidéo amul léegi am na benn avocat bu ne vidéo am na rek léegi mel ni kuy def allusion à des vidéos intimes maanaam bi wone góor ak jigéen yoo xam ne ni dañuy séq nekkul vidéo yoo xam ne ni ak góor ak jigéen dañ siy séq vidéo yi ay kàddu la yu nit tenir ñi jàpp ne ay kàddu la yoo xam ne si biir day waroo loolu yëpp ñu dëxañ ko si ay vidéo pour wane na que bu ñu demee tribunal que diw waxoon na lii tey ji mu gannaaw ëllëg sa mu wax lee ay kàddu yu juwaarloo te xam ne aussi en matière de viol waxuma sax viol kese mais si ay accusation nangam bu ay contradiction bëree si ki nga xam ne ni moom mooy jiñaate rek loolu rek mën na màbbal mbiram sans pour autant sax ñu duggaale si yenn mbir yi kon leeral bi moom mooy mbirum vidéo yi du ay vidéo góor a jigéen yu séq waaye vidéo la si ay kàddu audio yi tamit mooy audio yi nga xam te ni ñoom MC Niass ak audio yu ñu doon wax si dossier bi yoonu yëpp dañ ko see boole waale beneen mbir bii di gën a firnde ne vidéo intime du sax intérêt wu Adji Sarr mu bokk si dossier bi mooy bu nekkee moo tax du doon intérêt voilà parce que bu nekkee ne dañoo ne am na une vidéo intime boo xam ne nii day wone góor a jigéen di seex parce que par respect à ñaari ñi mu concerné bëgg mu tudd seen tur di leen tënkale si loolu mais loolu bu amee kon loolu day firndal ne que am na préparation or viol ñëpp xam ne surprise la dafa bokk sax si 4 conditions yi nga xam te ni moom lañ teg surprise dafa war a am ñàkk coobare dafa war a am mais boo demee yow ba am temps teg ay caméra di xaar ki lay violer pour mu ñëw violer la kon loolu mënatul tudd viol leneen lay tudd loolu sax day attesté waale complot la thèse du complot tout à fait kon loolu noonu kon bu nekkoon ne Adji Sarr daf koo dugal si biir dossier bi day liggéeyal Ousmane Sonko si mbir mi parce que loolu day attesté waale la thèse du complot bi nga xam ne nii moom la Ousmane Sonko di wax moo tax jàpp ma ne ñoom sax dineen aventurer aussi di indi ay vidéo wala nangam ak nangam parce que loolu na bés bu si amee rek dootul nekk dossier wu viol waaye dossier wu leneen lay nekk te il ne faut pas perdre de vue que il ne s'agit pas d'un dossier bon dañ siy wax ndax dañuy toppee nit séq wala nangam loolu noonu dossier bi du dossier wu loolu. kon loolu na leer ci bopp askan wi parce que ñu bëree ngi jàpp ni. vidéo yi ak audio yi du dara lu dul li nga xamante ni am na mën nañ ci gis luy gàkkal image yu Ousmane wala moom Adji Sarr ci ñu séq li nga xamante ni vraiment xaw na doyal parce que déjà keroog ñu ngi ñuy xamal ni. naroon nañ amal projection ci biir. fi nga xamante ni moom mooy tribunal. waaw xam nga loolu noonu avocat yi dañ koy faral di jëfee même ay avocat Ousmane Sonko bëggoon nañ ko doxalee. si diggante Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang mais c'est dommage que Ousmane Sonko ñëw woon au procès te bu ñëwul ay avocat am du ñu mën a lay mais bokkoon na si li ñu prévoir oon projection boobu nga xam ne ni ñoom tam bëggoon nañ ko def ngir projeté ay vidéo yoo xam ne nii dañ si wane Mame Mbaye Niang di wax le ministre l'actuel premier ministre nekkoon ministre de l'économie et des finances di wax si wàllu rapport boobu la pour wax ne mën nañ ko utiliser si procès mais lii am solo ñu war koo jàpp mooy il ne s'agit pas de vidéo intime ay góor a jigéen yu séq ak nangam ay vidéo ay cadre la yu ñu tenir audio yi tamit loolu la beneen mbir bi mooy xam nga boo dégloo maître Moussa Sarr bu baax a baax yaa ko doon interroger il parle de dossier volumineux mais il ne parle pas de dossier lourd ñaari am na nuance waaw defal ñu c'est pas parce que un dossier il est volumineux qu'il est forcément lourd ñaari du benn c'est pas parce que jox nañ la benn sujet de dissertation nga bind 50 pages que forcément yooyu am la meilleure note xaw ma ndax wax ji leer na mën naa bind 2 pages yow nga bind 50 pages nga ñëw yow amaana sax hors sujet nga def tout à fait yow sa dossier yow moo gën a volumineux sama bos mais man sama bos moo gën a lourd parce que maa gën a cadré si dossier bi li ma bëgg wax mooy si mbirum justice bu nekkee ne dañoo ne dossier bi 471 pages lu ñu mën a comprendre la boo xoolee fii enquête bi jaar yëpp ak li Ibrahima Sall leeral yëpp ak ñi ñu déglu yëpp en termes de témoins li si am si ay auditions ay confrontations parce que y a 2 confrontations dans l'instruction c'est à rappeler voilà amoon na confrontation bii jiitu mooy diggante Ndeye Khady Ndiaye moom na koy faral di fàtte si dossier bi la bokk ak Adji Sarr te confrontation bu gudd la woon ba ay xulóog nangam yëpp amoon na si biir yooyu noonu yëpp day nekk si dossier bi beneen confrontation amaat si muy diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr
moom itamit nekkoon confrontation boo xam ne lu bëri génnoon na si yooyu noonu yëpp bu ñu ko compiler c'est normal que mu nekk 471 pages mais c'est pas parce que dossier am na ay pages yu bëree bëri que c'est forcément lourd. mën naa jox tam beneen misaal su ma la defoon fii léegi nii loo xam ne nii dafa ne fàng ñëpp di ko gis devant les caméras. tout à fait dossier bi du nekk 471 pages. et pourtant dossier bu lourd lay nekk parce que day mel ni culpabilité bi sax lu ne fàng la loolu. ñëpp koy gis kon booy lay sax amende honorable ngay def waaye doon na def fu moom parce que gis na ne yaa def. kon du doon dossier boo xam ne ni day bëri ay pages loolu waaye dossier bu lourd lay doon parce que même bu si bindee benn phrase rek day doon ay yu complémentaires yoo xam ne nii day peser sur la balance yoo xam ne nii day dellu day nekk sa ndodd kon li am solo moom mooy procès bi dina leeral lu bëree bëri moo tax si wàllu analyse ma jàpp ne bii nii Ousmane Sonko war na fexe ñëw. waaw justement ci la bëggoon interpeller lan lañ mën a xaarandi ci audience spéciale bi nga xamante moom moo war a am mardi et si toutefois tamit mën nañ jortu ni renvoi mën na amaat. renvoi mën na amaat ñu ngi koy c'est vrai que même avocat Ndeye Khady Ndiaye mu ngi koy sàkku mais jàpp naa ne Ousmane Sonko bii nii war na mën a ñëwaat parce que bëri na ay mbir yoo xam ne nii bu ñu ko tegee sur la table. parce que d'abord c'est une affaire criminelle kenn du si condamné ci ay caaxaan. dès qu'il y a le moindre doute day favoriser ki nga xam ne nii moom mooy l'accusé. Sitor Ndour par exemple te tamit bii nii sax am na ñu jàpp ne nekkul ay doute moom mooy am mais ay certitude moom mooy am. sëgëm am na ay témoignages yu bëree bëri yoo xam ne ni am na te c'est à sa faveur. ak ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne ni am na si jàpp naa ne bu nekkee dañ koy ragalal ay mbirum humiliation ñëw ay Adji Sarr di wax ak nangam jàpp naa ne loolu Ousmane Sonko mënut a dégg lu musul dégg si dossier bii ni mënutul nekk booy fàttaliku la première audition bi ñu defaloon Adji Sarr bi nga xam te ni le juge Mamadou Seck moom moo ko defoon laataa muy retiré wu première audition boobu noonu après gis nga compte rendu bi si presse bi defoon kon mënatul dégg loo xam ne ni mosu koo dégg man je pense que il doit venir et donner l'occasion à ses avocats ñu mën koo défendre parce que boo dégloo avocat mi da ngay déglu sax si ñoom ñu ne il n'y a pas de raison que Ousmane Sonko bañ a ñëw bu nekkee ne tegal nañ ko toutes les garanties de sécurité ak nangam pour mu mën a ñëw. foofu tamit laa bëggoon def taxaw seetlu ci wàllu garantie parce que Ousmane tamit dafa poser ay conditions. pour mu mën a teew. waaw je pense que loolu waxtaan war na see mën a dox parce que même juge yi di àtte. dañuy soxla am déglu toutes les parties. loolu si la ñuy gën a mën a amee une lisibilité si affaire bi le peuple bi nga xam ne ni le peuple au nom duquel la justice est rendue si lay gën a mën a amee aussi une idée de l'affaire parce que bu nekkee da nga koy plaider de manière contradictoire ñëpp di xool ak nangam ñëppay ubbi seen i gët di xool tey foofu nag ce serait très difficile pour que ñu jël décision boo xam ne nii day nekk à l'encontre de avis bi nga xam ne ni ñii teewee procès bi journalistes yi koy couvrir ak ñi koy kii parce que tamit ku si nekk ñun ñëpp duñu ay juge c'est vrai duñu ay juriste na nangam mais ku si nekk xam nga lu yenu maanaa ak lu yenul maanaa te en matière criminelle wala feneen sax bu ñuy layoo ay preuve la ñuy wax firnde boo ko indee ñëw teg ko ku nekk dina mën a gis ne lii mën naa firndeel nangam chacun peut faire une idée de la chose et puis dina tax ñu gën a garantir une sécurité juridique maanaam ba décision bii di génn nekk décision bi nga xam ne nii moom mooy nekk décision wax ne ni askan bi dinañ ko nangu parce que je pense que loolu moo am solo pour loolu am nag il faut que Ousmane Sonko ñëw layoo ay avocat am layoo ay avocat am Adji Sarr tam layoo mu nangoo dégg aussi toog muñ encaissé mais in fine li siy tukkee si lay acquitté purement et simplement dans cette affaire-là je pense que dina si amaat beneen aura boo xam ne ni politiquement dina nekk beneen relance boo xam ne dina ko amaat ba li nga xam ne ni sax moom la ñuy ragal si digganteem ak Mame Mbaye Niang ak nangam bu boobaa dina am une issue politique boo xam ne dinañ ko mën a am ba nga xam ne nii tere ko mu mun bokk élection 2024 yi nga xam ne si leen jëm lu jafe lay nekk mais bu ñëwul ñu juger ko par contumace ba du mun a sax def appel après ak li nga xam te ni moom la mën a am comme conséquence comme lot de conséquence si koo xam ne ni nga bëgg a jiite réew mi ëllëg yi tamit war na am exemple booy joxe par exemple Ousmane Sonko bu nekkoon président de la République suba am benn opposant bu am jafe-jafe ak yoon quelles que soient les raisons mais opposant boobu am na nu muy taxawee moom président de la République bi war a garantir la stabilité du pays nekk la clé de voûte de toutes les institutions loolu du ko neex kon war na sóoraale waale loolu je dis keroog wax naa ko sur le plateau il a ses raisons mais xam nga yenn saa yi boo amee yenn raison mais da ngay xalaat li nga xam te ni da lay sut jéggi la. est-ce que mënuñu ko comprendre tamit ak ay raisons. vu depuis le début à chaque fois mais il a des ambitions il a des ambitions présidentielles oui c'est vrai mais il a des ambitions présidentielles il veut être président de la République du Sénégal te bëggul moom bés bu nekkee président de la République du Sénégal il aura des opposants tout à fait léegi ndax mën na am benn opposant am tey ji bu am jafe-jafe ak yoon kooku noonu par exemple dëkk
fu ko neex dem foofu noonu ay mbokkam ne ko doo dem ak nangam. ñu fay ko borom daal ñu fay ko borom voilà. après réew mi nan lay dundee donc moom. je pense que malgré raison yi nga xam ne moom lay avancé. je pense que war nañ ko mën a mettre sur pied ay conditions minimales yoo xam ne dina ko permettre mu ñëw wuyu si paisiblement. pour man sax jarul woote pour man procès bi jarul woote très sincèrement pour man procès bi moo gën a procès Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko. moo gënoon risqué fuuf. pour moom que ce procès Adji Sarr ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla d'après lu ñu gis les témoignages ak nangam ak tamit ces avocats yi nga xam ne moom lañ am bu ñu demee layoo il a de fortes chances de s'en sortir donc et s'il s'en sort loolu noonu daf koy joxaat beneen élan politiquement boo xam ne ni après moo ci gagné daal moo ciy gagné te loolu tam loolu la war a xoolaat pour moi sax jarul woote mais il doit aller répondre à la justice jéem a layoo te jàpp naa ne lu ñuy ragal naan mën na am décision bu wuuteeg li war a génn foofu noonu lu jafe lay nekk. parce que li ñuy suivre lay nekk de très